الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ومن بها دخل في أمر فلا يكون خائبا ولا منسفلا نصرتني فإنك النصير ما حوت أيدي إنك البصير ثم الصلاة على المختار من مدر خير البرية من باك ومبتسم للمصطفى كليتي كل السنة مدحا صلاة وحباب حسنا يا ربنا حبيبي حق الكوثر يمنى الحياة وأجر كثير آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kilifa yi fi teew bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki dëkkandoo yi seenu taalibe am Serigne Assane Fall moo leen di nuyoo bu ànd ak xol bu sedd ak cant gu bàyyi ko ci sunu jëmm ji jëm ci yéen ci jotaay bu tedd bii ngeen taxawee te may sàkku nag seen ngërëm. bis bi day bis bu mag di bis bu rëy ndax bis yépp ñoo yem fa yàlla jabaski waaye fekk na ne bis boobu ñëw na ba tàyyi na ci àdduna te kenn màggalu ko waa ju baax a ca def lu baax kon bisu maam si Ibrahima Fall bii nag nga xam ni moo nu indil li ñëpp mën a jariñoo loolu nag ni ma ci ndikkee mooy askanu murid di ni mu yaatu doo dégg kenn ko ne maam Cheikh Ibrahima Fall ci sama maam la roya nangam kenn du ko wax luyul kenn ci dara tey doo dégg kenn ko ne sama maam royul Cheikh Fall ci dara kenn du ko wax ku ko royul doo doomu murid kooka nag la ñuy waxtaane tey muy bisam bii tey bala noo tàbbi nag ci waxtaan wi nuyu tey siyaara kilifa yi fi nekk Serigne Mbacke Ngunda mu Serigne Ngunda Fall mu Serigne Mbacke Fall mu maam si Ibrahima Fall muy kilifa jotaay bi ba loolu ameen mu ànd ak Serigne Mbacke Fall mu Cheikh Yeddeeli Fall mu ànd ak Serigne Modou Serigne Mortala Fall mu Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng ànd ak Serigne Cheikh Fall Khady mu Serigne Sidi Fall ak seen rakk yi ñu àndal toog nag kon ñu ngi leen di nuyu xam ne njabootu maam si Ibrahima Fall gi yëg nañu seen bisu maam bi ngeen taxawal waaye bu loolu jàllee tam alquran dafa wax ni wa abtaqi fi ma ateeka laahu daaral axirata waaye wala tansa nasiibaka mina dunya lu ngeen am da ngeen ko fàggu seen kërug àllaaxira waaye seen cër ci àdduna bu leen ko fàtte kon monsieur le maire yow jotaay bii danga ci am ñaari cër muy Serigne Mamadou Mbengue Baye Diop ñaari cër yi ñu ci am mooy danoo bokk diini jii di lislaam te alquran wax ni inna diina inda llaahi islaam wax nu ni innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum kon lii moom sàkk gën ci sàkku aw yu ci yàlla noo yow noo ko bokk ñu wëlbati ko nag
wàllu adduna mën ta ñàkk ndax wala tansa nasiibaka mina dunya ñu jël quartier bi di Dalifort dénk la ko nga ànd ak sa njaboot googu yi nga àndal muy délégation bu mag buñ ko doon lim ni ma doon wax ci Baye Fall yi dañuy dal diinu fi guddee ñëw nag taxaw la fi administration bi fii te it bu leen fàtte suñu cër ci àddina la alxuraan wax nga ŋàbbalu la cër bi nga xamante ni dañ ko war a jariñoo fii ci Dalifort kon nag njaboot gi ñëw ngi sant bu baax a baax soxna Awa Ñang yàgg délégation bi nga àndal buñ ko doon lim mu yàgg li ñu wax ci monsieur le maire la ñuy wax ci yow ndax noo bokk diine ji noo bokk yoon wi noo bokk réew mi di Sénégal ba noppi nag li ñuy war a dox muy jóge ci gouvernement bi wala fu mu mën a jóge ci àdduna di jariñ Dalifort ngeen taxaw ci loolu ñu ngi sant bu baax a baax a baax Serigne Mbacke Ngonda kon kii nekk ci sama wet muy sa Njiliman Sarr jóge Ngoy Aliou Sylla mbooloo mu toll nii mu jiite leen ca Ngoy man mii moo ma boole ak mbooloo mii tey nekkal fa Serigne Amdy Khady Fall moom Serigne Assane Fall doon fa jëwriñ ànd ak waa Ngoy Aliou Sylla gépp ak seeni teraanga ñëw bis bii ndax bis bii ci lañu amee indépendance kon njaboot gi ñu ngi lay sant de fédération bi ñu ngi lay sant yëg nañu li nga def yaag waa Ngoy Aliou Sylla sëñ Xaadim Ñang di sama doom di sama lépp di jëwriñ ni ngeen ko xamee kawssara Fall ga mu nekk noonu lañ ko fa xamee kon monsieur le maire kii ñuy wax ak juddoom mooy maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina yoonu murid wii moo ko tobbi dafa am fu ma jëm nag bi mu doonee Babul Mouridina la tobbi yoonu murid wii luy Babul Mouridina nag moom néewul maay Babul Mouridina da koo jëf sëñ Alsey Njaay moom maam Cerno Ibrahim moo wax sëñ Abdou Gueye Murid Sadiq ni ko Cheikh Fall da koo woo ni ko Alsey mu ne ko Mbàkke mu ne ko Alsey doom sëñ Bamba bi muy ñëw jamono àdduna sépp dañoo mar kenn amul foo naane ci yàlla kenn àdduna sépp mar boo dégg si Moussa Ka naan l'islam bi jooy yëkkat ba génn gàddaay ci saw jant loolu ñëpp a mar ci yàlla kenn amul foo naane Alsey mu ne ko Mbàkke mu ne ko xeexee Alsey doom ma gis sëñ Bamba muy am ndox mu seddu guy lewet doom bari lool du jeex te neex a naan waaye lu mel ni ab janj dëpp ci ab janj mooy suuf su jóg ca kaw te doon ban loolu moo di janj lu mel ni ab janj dëpp ca doom Alsey mu ne ko Mbàkke mu ne ko ma woo bindeef yi Chaman Cheikh Fall nee na ma ni bindeef yi janj bii ndox mi mu dëppee bari na du jeex sedd na neex naa naan na leen wut ay jëmtuwaay nu duppi janj bii ni Alsey doon bindeef yëpp gànk bindeef yëpp gànk ni Alsey mu ne Mbàkke mu ne man Ibra Fall ma wut saay jëmtuwaay maag janj ba ba ni ko du pét ne ndox ma tëb may jël sama tànk ni ko tegg ci buntu janj ba ne ndox ma di ball di buuj ci sama roni tànk ni ko Alsey mu ne ko Mbàkke mu ne ko mboolem ko ànd ak Sëñ Bamba lii buujee ci sama roni tànk ci la jariñu waaye buntu ba man Ibra Fall maa ca teg sa tànk koo koy Babul Mouridina ci lu ubbee yoon wi dama ko ubbi ndar képp ko ñëw ci biir waaye nu bàyyi xel ni ba Sëriñ Tuubaa tamit moom la dénkaat yoon wi moom la ko dénk de bi muy ñibbi Tuubaa moom la ko dénk Baye Moussa Diouf moo ma ko wax ca Bambey 1981 waxtu takkusaan ni ma Moustapha man ko Fall dafa mel ni kilifa gi ñëw loolu de sëñ Mbàkke Ngunda
ñëw jox si ko Cheikh Fall nee maa ngi ko fekk ca jàkka jooji dox diggante kër Sëñ Ablaye Fall Ndar ak Sëñ Assane Fall ca Mérina ca Njaaréem ndax maam si Ibrahima Fall ba mu ñëwee Njaaréem 1916 dafa sant ñaari kër tudde génn kër gi Makkatal Mukarram mooy Makka looy lay fii suñ ci ndigal Fall nekk yàlla fa yàgg jël geneen kër gi tudd ko Madinatul Munawwara ca la defee jàkka joojee Baye Moussa Diouf ni na fala fekk Cheikh Fall mu toog mun ma Moustapha man ko Fall mun ma lii ma lay bëgg a wax ba ma ko Cheikh Fall di wax dàll yi Cheikh Fall sol maa ko jox nee dama ko jox dàll yi mu summi dàll ya mu sol dàll yii ma ko jox ma ne ko maa ngi siyaare ko baax ki borom Touba mu ne mat na ko doom daal ni na ngeen fonk barabu jàkke jii na ngeen fonk barabu jàkke jii ndax barabu jàkke jii ci laa mujj gisee seen maam Sëñ Bamba dama ko fi gisee dama ko ne ana wànga lu ma doxum noor Sëñ Bamba lu muy wut sama kër ndax Sëñ Touba dawul dem ci kër kenn dañ ko daan fekk waaye dawul fekk kenn Sëñ Bamba lu muy wut sama kër nee na mu ni ma dama bëgg ñibbi Touba te di la tàggu si Baye Moussa Diouf ni ma Cheikh Fall ni ko kenn du sa digg ak moom muy Baye Moussa Cheikh Fall ni ko ni Serigne Touba kon de dëgg ma yóbbaale ne borom Touba ni ko fi lay bàyyi ne ma ni ko Mbàkke yóbbaale ma ne mu ni fi lay bàyyi ne ba sama kàddu ñettee nii seen maam dal di wax ni Muhammadu Rasulullah moom borom Touba Xaadimu Rasuul ñu ne sallallahu alayhi wa sallam ne ma ni teg nee na mu ne ma Seydina Ababacar Sadiq bi mu ànd ak Muhammadu Rasulullah da koo taxawalal aw yoonam balu ma ta taxawal ci aw yoonam mu taxawal ko bër Muhammadu Rasulullah di dem bàyyi ko ginnaawam Seydina Ababacar taxawal ko ginnaawam balu ma ta taxawal ginnaawam mu taxawal ko ni ma Ibra Fall ma ne ko Mbàkke mu ni ma yow mii bi ma ñëwee dangaa ànd ak man taxawal ma sama yoon balu ma ta taxawal ci sama yoon nga taxawal ko kon nag bu may dem dama la fi bàyyi nga taxawal ma sama ginnaaw balu ma ta taxawal sama ginnaaw nga taxawal ko daal ni doom lii rek a tax seen maam ba ma fi kon kooku la dénk yoon wi ba loola amee nag kon lii muy njël bi ngi di baabul muridiina lii muy dénk ko dénk yoon wi waaye ma dugg ci biir maam ci Ibrahima Fall baabul muridiina di Abu Rijaal nun ñëpp nanu bàyyi xel ni muy Xalilullaahi Baye Modou Gaye 1975 la ma wax ci njaareem ni ma saamam si Ibrahima Fall woo na leen dal di ni doom seen maam Ibrahima mii ku fi yàgg la ni seen maam Ibrahima mii kat doom liggéey na fa Makka jàkka joo xam ni at ba at lañu koy julli liggéey fii fi njaareem jàkka joo xam ni at ba at lañu ko julli mu jàkka jooju dox diggante ko si Aral Fall si Ablaye fi àndal nee si Aral Fall yëkkati benn loxoom bii dóor ko ci morom bi ni sama loxo bii liggéey na ca Kaaba ak Makka ga kon loolu di dal di dëppoo ak li nu alquran wax ni wa is yarfahu ibrahimul xawaida minal bayti wa ismailu rabbana taqabal minna innaka anta samul alimul kon xalilullahi muy Abu Rijaal ba muy doon xalilullahi nag sunu ngirum Baye Fall mii fa la jóge yoonu murid fa la jóge ndax téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni muy amma jami'il anbiya'i wa rasul faqakadun minal ulufi ya rajul ci diggante yonent yi ak ñi ñu soloo benn yonent yàlla tegul diine lislaam ci sa loxo ba ci Muhammadu Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam mi nu topp yàlla tegul diine ji ci loxoom tegu ko ci dafa jokko dañu koo jokkaloo mu jokk ci loxol ko ñu ko teg Ibrahima Xalilullahi te Xalilullahi mooy Abu Rijaal
li yonent yi bari bari yonent yàlla Ibrahima la yàlla ni jàgg ne ko isxaala lahu rabbuhu aslim moom rek la yàlla ni jébbulul na ngeen dama bëgg ngeen diglu mu baax nag ndax am ngir soo ci nekkee di ci dund ñenn ñi xamuñu fu ngir mi sosoo ñeneen ñi lay gis xamuñu fu ngir mi sosoo dañ leen a bëgg a fu ngir mi sosoo sëñ Mbàkke nga ne jërëjëf Fall jërëjëf yàgg na ko def di liggéeyal maamam rek moom rek la yàlla ni jàgg moom Ibrahima xalilullahi ne ko isxaala lahu rabbuhu aslim ci suuratul Baqara mu dal di jëfandikoo jëfi muridullahi saadix daal di dóor ñaari bëti wóomam jébbal yàlla boppam te saasa xaala aslamtu li rabbil alamina waaye Ibrahima dafa mos a tabe de yemali wu ca mu yaatal ko fa awsa biha Ibrahimu bannihi wa yanquba ya banniya inna allaha tafa lakum diina fala tamutunna illa wa antum muslimun mot booba mi ngi am ñetti àndandoo muy ñaari doomam akub sëtam muy Ismaayila ak Isxaaqa ak Yanquba ak sëtam moo tax mu ne faase biha Ibrahimu bannihi yéen sama ñaari doom yi wa Yanquba ak sama sët bii yàlla wàcce nañu diine njëbbal ginnaaw yàlla wàcce nañu diine njëbbal nag falaa tamutunna illaa wa antum muslimuuna rikk yéen rikk nag boo ko déggee ci baatu wolof mooy lu ñu seddali rikk bu leen faatu ci jébbaluwu leen Ismaayila rot jébbal baayam Ibrahima boppam Isaaxa rot jébbal baayam Ibrahima boppam Yanquba rot jébbal maamam Ibrahima boppam looloot ma di ci yee murid yi ak Baay Faal yi bul dégg kenn ku jóge ci àll ba naa la nit kuy jébbal moroomam jaamam sa bopp aha kay mel ni Ibrahima képp moo jébbal yàlla boppam ba àddina daj yonent yépp ba ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jébbalul yàlla boppam Ibrahima la ko jébbal dinaa ci ñëw waaw mel ni Ibrahima képp moo ne xaala aslamtu rabbil alamina waaye Ismaayila ma mu jur baayam ba mu jébbal boppam mu Ibrahima nit la Isaaxa baayam ba mu jébbal boppam nit la Yanquba maama ma mu jébbal boppam nit la ba mu ko jébbalee boppam ana lu mu ko jëkk a def loo ba mu jébbali ba mu jaayante ba noppi ba mu doonee xalilullahi nan ci bi mu doonaati Abu Rijaal nag laay wax kenn kee de moo jëkk a tërbiya daara ji sëñ Mbàkke Ngunda wàcce ba mu jàngee alxuraan ba noppi ñu ne ko Seck nga jéego bu jëkk dañ ko yóbbu daara suñ Seck Fall Baye gur mu muritu ba am ngërëm daara yi tërbiya foofa la sosoo Ibrahima xalilullahi ko sos ba mu jaayantee ba noppi dañ ko nag da ngay liggéey moo tax ñaari ngir moo am ci diini islam xaqiqatu munawara ak shariatu al mutaharatu xaqiqatu am ngir la moo xam ne al munawaratu dañu koo leeral shariatu am ngir la moo xam ne mutaharatu dañ koo laabal ñu ni ko nag da ngay liggéey ca la ñu ko joxe ni ko yëkkatil kaaba ga maam Ibrahima yëkkati kaaba ga ànd ak doomam Ismaila yëkkati kaaba nag du njàng du julli du woor du asaka futti ku liggéey rekk la da koo tabax ci ay xeer ak ban ci la tabax kaaba ga te ba léegi dara mënu koo màbb dara te booba ciment amul maam Ibrahima mu dikk tërbiya ànd ak doomam loola nag moo waral wa is yarfa'u Ibrahima al-qawaa'ida min al-bayti joojee wa Ismaa'il rabbana taqabbal minna innaka anta samiul aliim mu tërbiya kaaba nga la ko def booba jëwriñ la Baay Faal yi jëwriñ du daal jëwriñ lu rëy la Ibrahima muy jëwriñ lislaam ba mu tabaxee kaaba gi ba kaaba ga yegg nag muy xaqiiqatu munawara ñu war a indi shariatu mutaharatu la ñu indi Muhammad Rasulullah nag mu doog a doon imaamu kaaba ga jëwriñ gi nag fu mu mën a doon kaaba Tuubaa gii kër Seera Faal da koo tabax ba noppi mu doog a am imaam jàkka gi ñu tabaxul lu mën a am imaam tabaxuñu ko
loolee saa baay wax na ci sëñ Cheikh Fall Baye góor jàmbaari gaañi dafa indi addi sëñ Assane Fall ca kees ju rëy lu ne na ca sëñ Assane Fall wax saa baay ni ko Jibril mu ne ko Fall mu ne ko santal ma Cheikh Fall nii saa baay jóg wuuteeg man lool daal di yëkkati loxo woy tudd bind ni alhamdulillahi rabbil alamina dañuy sant tey yaakaar ëllëg ndeg fa kawsara dañuy sant tey yaakaar borom turu sell wii dundum noohin laa di ñaan ci waa ji fi kawsara bu dee ree mu ngay joxe bu dee muuñ demal jige bu nee celli kenn laajul mu berndeel ñu kawsara daal ni ki gën ndey gën te gën doom gën rakk ak baay du seen moroom bilaay Moustapha doomaas magum waaye kawsara ni magum Cheikh Sërif laa wax kat bàyyi Cheikh Fall mii ak Fallu Fall yi sëñ Mudu Aminta waaw mais mbayum Cheikh Bamba tax ma taatan fa kawsara daal ni Ibrahima xoolal nag diir si bàyyi ni Ibrahima tabax Kaaba Makka mooy ndigalam Ismaayila bënn teen ba di sam-sam kon ndox ma mel ni kawsara waaye Cheikh Fall moo tabax Kaaba Mbàkke muy Kaaba gii muy ndigalam Cheikh Moustapha Fall bënn teen bi muy jàjj Fall kon ndam la dem na kawsara daal ni sëñ Cheikh Fall mii nag xaafis la alim la tërbiya na tarxeya ni ko bi la sëñ Cheikh Fall yutu tuuma jeex si arrêté kawsara kon yaare Kaaba yooyu fi taxaw waaw kon bi maam Ibrahima tabaxee Kaaba ga ñu doogal ko wutal imam muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye xoolal yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam ba nga xamante ni jox nañ ko shariatul muntaha haqiqatul munawwara moom nañ ko jëkk a jox mooy li ñu jox maam si li maam si Ibrahima Fall yor mooy lan jaayante gëm ci xëy bi muy ëllëg si yoon wi noonu bil xëy de màng sa alal lépp jox yàlla muy addiya mi maara sax na ko ñun fi xoone booba asaka ñëwagul dëkkaaleeg sa borom ci turu yàlla muy kalimatu laa ilaaha illallah téere bi wax na ko mooy baat bi sëñ Mbàkke Ngonde ànd bi mu ñëw te alxuraan bi mu ñëwee loola moo ci lañ sos diine ndax booba benn jaamu yi xeetu jaamu yàlla amul koor ñëwagul asaka ñëwagul aj màkk ñëwagul te ba dara ñëwagul sa borom wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xul yaa ahlal kitaab ta'aalaw ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum allaa na'buda illallah wala nushrika bihi shay'an ni yéen ñëpp ni ngeen maasee di wax baatub laa ilaaha illallah ku ko wax di jullit ku ko waxul di yéefar ñu jaam ci yàlla fukki at ak nangam ñi faatu ñëpp ci la ñu leen denc maam ci fal fukki baat boobu téye màng sa alal jox yàlla jafe ñenn ñi man ko ñenn ñi mënu ko yonent bi laaj yoonu njotu sunu aqiqa bii nag ci lay ñëw yoonu njotu ndax aqiqa mu wir moom la yàlla bëgg moom la indi rasulullahi muy jaayante màng sa alal lépp jox yàlla muy addi bokkul ak asaka dëkkaaleeg yàlla ci baatub laa ilaaha illallah gëm ci xëy bi yonent bi ñaanee yoonu jotu nag saaburum xëy indil ko alburaax ak Seydina Jibril ni ko waral ci fos wii wuy ci sa borom muy guddig riñaan ga subhaana si hasra bi abdihi laylan min al masjid haram ila masjid aqsa bi yonent bi demee nag ba sidratul muntaha ak diim la boo xam te ni fële ñëpp daa yem ñëpp fa dañu daan yem muntaha ci loxatu arabe mooy fa mbir ya yem Seydina Jibril ak alburaax ñu ne ko jàllal loo gis sa borooma ñun fii la ñuy yem dawaaye jéego yu kat la yonent bi dox alxuraan wax ak moom li mën a ahsana diinan mi mën a aslama wajhuhu lillahi fa huwa muhsinun wa tabi'a millata Ibrahima anifan wa taxisallaahu Ibrahima xalilan ak bori jàlla ngoog de muy xalilu lay alxuraan ni yonent bi Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li mën a ahsana diinan ñi gën a sell diine mu ne teg mu ne ko mi mën a aslama wajhuhu lillahi
mooy ñi jébbale seen bopp ngir yàlla fa lañ jébbal gi soq koo ca Ibrahima ba ci Rasulullah kon Rasulullah mu ne teg waaye musta gis fu ñu jébbaloo nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran ni ko wattabi millata Ibrahima hanifan doxal gaaw topp sa ngir mag Ibrahima dama jox ko sa bopp moo gën xoolal moo gën yàlla yemul fenn ne ko nag taxawal nag ma wax la li tax man la moo gën wattaxisallahu Ibrahima ko ragal yàlla la ndax ba ma ko ni isxaala lahu rabbu aslim tegu ci baat néggandikuwul dafa daal di dóor ñaari bëti moom daal di ma jébbal boppam xaala aslamtu rabbil alamin waaye naka mu la ko ci dikkal ana lu ko ca fekk naka mu koy def di doon sama xarit wa taxasulaay Ibrahima xalilan Rasulullaay daal di jébbal ñëw ci asamaan ñetteel te demal na ba romb asamaan juróom-ñaareel di ñëw ba ci asamaan ñetteel fekkat sa maam Ibrahima jébbal ko boppam ba mu delluwaati la doo ko yegg ci yàlla ku bëgg a yegg ci yàlla da ngay jébbalu ca la amee suma dannaa fa tadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa ginnaaw bi mu jébbaloo la ko am moom yonent bi salaam ci Ibrahima te boobu muy xalilullah xoolal nag sëñ Xaadim sëñ Mbàkke ñeenti ñii ñoo yem nu ñu gisa yàlla ñeenti ñii ñoo yem maam Ibrahima xalilullahi yàlla ko ni jébbulul muy aay boobu wax léegi isxaaluhu rabbu aslim neel benn Muhammad Rasulullah alayhi salaatu wasalaam yàllaa ko joxoon Ibrahima ni ko wattabi millata Ibrahima hanifan yàllaa joxoon de neel ñaar borom Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ni man yàllaa ma ne maa ngi dal ni allahu alallaahi may seet sëñ Mbàkke Ngunda mu ni Moustapha ma ni Faal mu ni koy seet ma ni ko yow nga ni maa ngi kon sëñ Mbàkke Ngunda moo ma tegtal sëñ Mbàkke Ngunda dal ni allahu alallaahi yàllaa ma tegtal yàlla loolu nag mooy yàllaa ma ne maa ngi sëñ Tuubaa ni bi ma seet yàlla yàllaa ma ne maa ngi bilaa taqarrurin ci lu dul waru ba ma ñëwee mun ma yow Ahmadu su dund gépp nangu naa ko ma di jaamu yàlla wu umuri taqabalaa moo tax Sëñ Tuubaa ni rahaytu rabbi bi aynil xalbi wa xultu lahu la sakka anta ne gis naa yàlla maa ni jekk yàlla ak sama bëti xol waaye ba ma ko gisee laa ko ni wéranti mun yow tabaraka wa taala ñeen ñett maam si Ibrahima Fall Babul Muridiina ba mu doonee bi mu doonee xalilaay ba doon Babul Muridiina rek nu ma defaat moo wax ni sëñ Moussa Ka la ko wax ni ko moo wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom kon moom yàlla ma daan tegtale moo ko tegtal sëñ Tuubaa yàlla ma tegtal Ibrahima ba mu doon ni xalilullahi mu tegtal ko boppam Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu tegtal ko Ibrahima borom Tuubaa mu tegtal ko Muhammad Rasulullah moom yàlla nag moo tegtal naa si Ibrahima Fall Babul Muridiina moo ko tegtal sëñ Tuubaa mu wax ne yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe jooju jëmm nag ñuy indi xaqiiqatul munawara ñu boole xaqiiqatul munawara ak sariatul mutahara muy ñaari ngir yoo xam ne weddinti wuñu ku ci nekk moo ci dund nang tu dund te maanu ci ba ca des ndax xaqiiqatul munawara muy ngir mi nu yor nun njowatu maam si Ibrahima Fall ak ngir la mu ñu leeral sariatul mutaharatu ak ngir la mu ñu laabal te ak leer mooy wane ak laab fi ne lamp yi bu feneen rek kenn du xam sa couleur mbubb morom nu muy mel rawatina nag di wax laab nag laabul waaye dañ leen di boole moo tax Sëñ Tuubaa ni maddaliya shariatul mutahara man xaadali xaqiqatul munawara daal di jël xaqiqatul munawara teg ci loxol maam si Ibrahima Fall Babul Muridiina jël shariatul mutahara teg ci loxol Mbàkke Mbusoobe boole leen maam si Ibrahima Fall di jëmm yoo xam ni
fi mu fëxe moo yomb la fëxe ndax booba ñaari valeur yi ëpp valeur ci Sénégal ci ëpp juddu ba ci nekk Maam Cheikh Ibra Fall da caa bokk benn valeur bi mooy doon gërmi war a falu dammeel teeñ war a falu ci Kajoor ak ci Bawol booba doon gërmi doy na valeur mu doon ne ko ci moom Amadou Fall Rokhaya waajuram bu góor beneen valeur bi mooy mu doon doomi soxna bi alxuraanul karim wàcce ci réew mii waa Njare Njaay ku waa Njare tëkku nga tiit mu doon doomi soxna doon ne ko ci Maam Seyni bu Njaay ndeyam ñaari valeur yëpp ci Ibra Fall boole borom Tuuba Xaadimu Rasuul mi nga xam ni du kenn du moom Cheikh Ibra Fall xaman ko démb xamaat ko tey ndax xoolal sa xeta ngi may xeeñ xetu Sëñ Bàmba ngi may xeeñ ci gisugu ko xam nga ni koo xamul xeta mun laa xeeñ da koo xaman démb li sëñ Mbàkke mu ne li leen booleeg waa Njare seen maam mi ci dund bu rëy bi maamam dameel man desit Faal yilif Kajoor ak Bawol dameel man desit Faal bàyyi koo fi maanaam faatu bàyyi fi ñaari doom Yoro Njabi ak Biraan Njabi seen maam Biraan Njabi di mag Biraan Njabi seen maam dem Fuuta jàng alquran Yoro Njabi dem wuti nguur ñu dem ba kenn ku ne la nga dul wut nga am ko seen maam Yoro Njabi jàng alquran ba man alquran jàng shariatul mutahara ba man ko jàng haqiqatul munawara ci tiiri wér ya ba man ko ñibbi si Kajoor seen maam Sëñ Mbàkke dal pëlin dédd ba mu dalee pëlin dédd maam Yoro Njabi maam Biraan Njabi seen maam bind na fa fanweeri kaamil alxuraan waxuma jàng bind na fa fanweeri kaamil alxuraan muy ëpp jóor ca pëlin dédd jóge pëlin nag ñibbi si Njabi Faal kër baayam daje faak Yoro Njabi rakkam Yoro Njabi yor ay dag di doon buur du dameel waaye yor na ndomba tànk Biraan Njabi ñëw dib sëriñ maam Yoro Njabi ni ko Biraan yoway sama mag te kenn bëggu la jiitu sa mag te kër gi këru buur la ba ñépp xam nañu ni këru ceddo la tayit sa dongo yii di lekk cere ak mbuum akub laax sama dag yii di génn di fàdd ci xari jàmbur yi ak béyi jàmbur yi di lekk nga di ko tere sa dongo yi ndax bëgg ñoo lekk moyal kaay waxal foo bëgg ci Njabi mu rëddal la fa kër ñu rëddal la fa kër mu ne ko wetu Saalum bi ñu rëddal ko fa kër ba yaatu tuddee ko jëppal ana ñu dëkk Njabi boo ni ana jëppal ñu ni jëppal a nga nee maam Biraan Njabi ni ci kër googu ci jëppal ñu sàkkat ko ba mu daj ñu sàkkataale garab bi ñu wax ak sànqaay du yéen ngi dégg ngëbu sànqaay ak garab la maam Biraan Njabi seen maam di wéeru ca garab googee sànqaay ga di jàng alquran ak a jàngale alquran soo ñëwee nag ci kër baayam di nga ko xame woon soo nee rakk ja Yoro Njabi ani Biraan mu ne Biraan Njabi nga ca sànqaay gee di jàng alxuraan di ko fa jàngale mooy Biraan Njabi sànqaay waaye du Biraan Njabi nga ca ngaay déedéet du Biraan Njabi càngaay it sax ak garabu sànqaay gi mu deen wiiru di jàng alxuraan di ko jàngale ca la ñu ko dàkkante Biraan Njabi nga ca sànqaay ga mooy Biraan Njabi sànqaay maam Biraan Njabi dem ba mat a denc dal di ne damay bàyyi ceddo gi su ma jëlee jigéen ji sant Faal damay dellu ci ceddo gi ci la ñëwee Njare wàqi ci cëriñ nga ñuy doomi soxna mu jël fa jigéen ji ñuy wax maam Saar
Njaay Saar aw sant la Njaay aw sant la indi ko Njabi Faal am ca maam Amar Faal ñu di ko dàkkantal ca ndey jëlaan Amar Faalum Saar Njaay Amar Faal Saar Njaay waaye du sayer Amar Faalum Saar Njaay maam Amar Faal Saar Njaay dem ba mën a sëbb këram baayam a ngi fi baayam ni ko bu laal ceddo gi fenn bu laal jigéen ñi sant Faal delluwaatal njare wàqi sa kër ndijaay jël fa soxna maam Amar Faal Saar Njaay dellu njare wàqi jël fa maam Roqaya Njaay indi ko Njabi Faal am ci maam Amadou Faal Roqaya ñu di ko dàkkantal ca ndey ja ndey ci la de maam Amadou Faal Roqaya maam Amadou Faal Roqaya dem ba ma def sëpp kër ñu ne ko bu laaj ceddo gi fenn bul jël jigéen ñu sant Faal mu delluwaat njare wàq yéen Faal njare wàq di ngeen ca ñetti yoon maam Amadou Faal Roqaya dem njare wàq ñu jox ko moom Seynabou Njaay li waral bis bii tey nag maam Seynabou Njaay man alxuraan lool jeexal téere yi di jigéen ñu sell maam Amadou Faal Roqaya dem toog kër ndijaayam di kër maamam moo xam ne bu jëlee maam Seynabou Njaay yóbbu ko Njabi Faal alxuraan ju gën a sell ji mënu ko fa am diine ji gën a sell ji mënu ko fa am te yéen naka jëkk diine leen ñor yéen dereti diine ngeen yor maam Amadou Faal Roqaya ba tey yóbbuwul maam Seynabou Njaay Njabi Faal maam Seynabou Njaay suñu nopp warulu teg maam Amadou Faal Roqaya toog ak moom njare wàqe ba fala wàcc liggéey fa la ñu ko denc armeel baa nga fa ñu tabax ko mu ñu déng waa nga suñu Mudu Ablaay Faal dara ko tabax mu tawloo fa maam si Ibrahima Faal teraanga dañ ko defal tax mu tudde ko maam Ibrahima Ngoone Njaay ndijaayam maam seen maam Ibrahima moo rindi xarum tuddam maam Ibrahima Ngoone Njaay lañ ko tuddee mu nàmp ba fer suñuy nopp mu teg ca keneen muy góor mu tudde ko maam Saalihu Asta Njaay ndijaayam janeen ndijaayam moom it terale leen ko muy maam Saalihu Faal mii ci Daaru Xafoor mu baax boo diggee yaari tur yi nag Ibrahima la tudd maam Seynabou Njaay kii man yañ doon wane nag ci Kajoor mu ni maam Seynabou Njaay wax maam Amadou Faal Roqaya ni ko may ma Ibrahima mii ma di ko woye yaf saxaan ci mu takk sa mat ndax dina doone dara mu ni ko may naa la ko ma di ko woye yaf sa xànc waaye Ibrahima la tur mooy tur wa mu ni ko Saalihu Asta Njaay mii may ma di ko wooye Bakkuta xam ngeen Bakkuta muy mbër mu ndaw moo xam ne dem na ba lukkiku ponkal yi ne fi mu ba sampee ab sampam ku ko fil mu teg la ci suuf te mbër mu mag mu samp ab sampam bu ko filee soo nangoot mu teg la ci suuf ba yàgg mu të su sampee kenn du ko fil te mbër mu mag mu fil su samp gën ko bëriwu ma ak yow kooku mooy Bakkuta maam Seynabou Njaay ni maam Amadou Faal Roqaya may ma Saalihu Faal ma di ko woyu Bakkuta moom la ñu wax Bakkuta mbër mu ndaw ñu ni tëggal Bakkuta mbër mu ndaw Bakkuta mbër mu ndaw mu tàllal ñaar loxo yi maam Saalihu Faal tàllal loxo yi ci Daaru Xafoor ni mooy mbër mu ndaw mi xam ni moo tëj ñëpp mbër yu mag yi ñi wuñu ko mbër yu ndaw yi ñi wuñu ko mooy yaayu Bakkuta mooy yaayu yëpp sa xaan ci mu takk sa mat matul islam yëpp Cheikh Faal takk na ko moo taxit waxtu wi moo taxit diine ji di lislaam moo ko boole moo coalition diine lislaam boole murid Cheikh Mame Cheikh Faal ak Tijaan ak Xaadir ak Laayeen ak Dabaaxiyu ñëpp nank moom Mame Ibrahima Fall daal di dundal innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum alquran mooy Cheikh Fall Mame Cheikh Fall mooy alquran liggéey mooy Mame Ibrahima Fall Mame Cheikh Fall mooy liggéey moo tax mu ne xeexee doom bi mu fekkee dameel yeeg teeñ yi xeex mu ni xee dameel yeeg teeñ yi nuñ doon def ñu ne dañ doon xeex di reyante di jàpp di yeew muy dañu moomul alal ja
da nga moomul alal ja doom sama ruu gii moo nekk ci seen biir deret ja ci la ñu doon dàq seeni nawle waaye mënuñu woon seeni nawle waaye nag dëngul borom alal ja alal ba du ko yàq saamam si Mbàkke Mbunda samaam wax ni loxo xoolal Cheikh Fall ni loxo ba ko yàlla bind liggéeyee tax waaye rey taxut bi yàlla bind loxo liggéeyee tax rëy taxul Cheikh Fall fi indi loolu mooy xitma. loxo bi ko yàlla bind liggéeyee tax rëy taxul guddi tey gii taxaway gi ko taxawalal maam si Ibrahima Fall taxawal indi ko bu ko yeyoo ndax da ngeen ko fay borom ci bor bi laa bëgg a ñëw yilimaan sëñ Mbàkke Mbunda borom Touba moom maam si Ibrahima Fall guddi gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ñu tàmbali si liggéey ci Mbàkke Bawol ama assasine 1882 sëñ tubaab yi di tere ko dajale ñaari nit mbaa fukki nit naa yàlla ne wala yonent bi ne tubaab yi di ko tere cedd yi di ko tere kenn ñëwu ko sëñ Tuubaa yëkkati guddi gi Rasulullaahi alayhi salaatu wasalaam ama assasine ca Mbàkke Bawol ni ahyaytu mawlidi nabi min assasine waxaadali fawxal muna min jëy sasin moom maam si Ibrahima Fall borom Touba diggamu Mbàkke Bawol ama assasine moom maam si Ibrahima Fall gàmmu ko ñetti at sënc Daaru Salaam Amadou Sësin dafa gàmmu fa ñetti at moom maam si Ibrahima Fall sënc Touba Amadou Sësin di gàmmu wa Sësin yoonu murid du ko fàtte muy 1888 ca la borom Touba gërëm maam si Ibrahima Fall bis bii si wajuru baax yi di def sëñ Basiir Fall alxuraan nga ànd ko sama ju baax bi sëñ Gunda Fall Daaru Salaam lañu ko gërëme bis boobee ci Amadou Sësin ñu gërëm ko baax ki gërëm maam si Ibrahima Fall ci la sëñ Touba ci la sëñ Modou Sa Mbàkke alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhu ci la gane jamono sëriñ Fallu Mbàkke ci la gane jamono ñeent yi ci yoonu murid du ko fàtte mu ñëwi maam ci Ibrahima Fall yebal ko Ndar mu dem Ndar de gàmmu jóge Ndar sëñ Tasineer de gàmmu jóge Tasineer sëñ Tugang Ndaay de gàmmu jóge Tugang Ndaay ñëw Louga de gàmmu jóge Louga sëñ Ngumba de gàmmu jóge Ngumba sëñ Kébémer de gàmmu jóge Kébémer sëñ Ndande de gàmmu jóge Ndande sëñ Kees de gàmmu ni mu daan gàmmoo Kees nag moom mi coalisé l'islam moom maam si Ibrahima Fall ci innamal mu'minuuna ixwatun faslihu bayna axawaykum lu bàyyi ko xel de mu xaddamu Tiijaan defal na maam si Ibrahima Fall loo xam ni benn Baye Fall mënu koo defal lu ko ëpp mbaa lu ni tol kenn te diine rekk tax mu defal ko ko gis nga kër gi suñ am di Fall mi si Modou Fall Mbega de gàmmoo suñ Amadou Baro njigéen moo ko jox maam si Ibrahima Fall maam si Ibrahima Fall daa ñëw Kees kër mam àlla ji njigéen diggam ak police centrale fa la këram nekkal ñaari bâtiment yam fa defoon ba léegi tojut dañoo jaay kër ga sëñ Mbay Loo jàmbaar ja di xaritu si Amadou Baro njigéen sanam ci la fal xii ni ko Babacar mu ne ko Faal mu ne ko dama bëgg jégg raay bi fii laa xat sëñ Mbay Loo
di kàngamu maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina xool leen di nga photo Cheikh Fall bee borom bu mu ñuul mais taxaw féete ne kooku mooy taawu sëñ Mbayloo mooy sëñ Modou Cheikh sëñ Mbayloo ñëw wax ko maam si Ibrahima Fall ba mu ko nii dama bëgg jéggi raay bi mu wax ko sëñ Amadou Baro Njigéen sëñ Amadou Baro Njigéen ne ko man de am naa toolu kër mooy tool bu ni ci sus ci kër gi moom la wala di wax too kër su ko nan dem ma won la ko sëñ Amadou Baro Njigéen mu baax mii ci Kees ànd ak sëñ Mbayloo won ko tool këram boobee sëñ Mbayloo ñëw jël si maam Cheikh Ibrahima Fall mu won ko xoolal sëñ Mbàkke diggante dépôt bi ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi mbeddum fukki mètre dafa dox mbeddum 10 mètres te booba chemin de fer ñëwagu fi sa maam Cheikh Fall moo war a ab ingénieur mu del sëgg rek ba mu ko wanee mu daal xool penku sow sëgg na ci suuf si nii sëgg na ci suuf si bës ko ne Babacar mu ne ko Fall mu ne ak coowal weñ ñi de bari na lool waaye man Ibra Fall ak weñ mënumaa yàqal dara te fa la ko depp si ma ni fer bu fekk ñu guddi ñam bi jë maam Ibra Fall sanc ko dafa gàmm na jubboom ñëpp su gàmmu jotee mu woo waa gësi Amadou Baro Njigéen daaray Tijaan yi ñëw lal seeni basang woo waa kër Maam Bu Kunta Njaasaan daaray Xaadir ñëw lal seeni basang wëlëre woowee mu am ak Maam Bu Kunta Njaasaan moo tax Maam Bu Kunta Njaasaan jël doomam ja soxna Ami Kunta jox ko si Moustapha Fall mu jur ca sa wajur woo sëñ Cheikh Ami Kunta wëlëre woowee ko waral maam si Ibrahima Fall daa boole woon lislaam jépp Baye Mass day gàmmuloo waaye nag bu ñu gàmmoo ba fajar mu ne nga dem ba 1h jëlaat la ba 1h baax na bu ñu gàmmoo ba fajar Baye Mass day am fasu naaru góor boo xam ne jàkkeer lay doon jàkkeer yoo xam ni day duuba ñeenti tànk xett ci jëba weex tal day war fas yi nag bu ñëwee daal di yónnee fasu Serigne Touba fasu moom di yëllu ci kër gi ak ma neen bu gàmmoo dina yóbbu jàkkeer léegi boo waree jàkkeer ji nag Serigne si daal di koy si karal nag ne jàkkeer yi den jàkkeer yi daaw sunu Serigne war na ndóob sangoo bila mën a yee wëlam waaw wëlam teraay wëlam ñu ni wëlam waaw mu ne xam ngeen Serigne Touba ñu ni déedéet Diouf mu ne xamu leen Serigne Touba ñu ni déedéet Diouf mu ne mooy saako ceeb soo dugalee sa loxo ba ci biir foo làmb muy ceeb ñu ni est-ce que Diouf mu ni ba déwén dama bëgg ni ba déwén de kon sëñ Mbàkke moo ko placé borom Touba bi muy woote yoon wi bindeef yi nanguwuñu yoonu Serigne Touba yi ma wax la sa mbindum maam Serigne Momar Talla Fall moo ko bind xattu yaddi mu nga ci sama saak benn gouverneur général bu ñuy wax gouverneur Victor su ngeen demee internet yi di ngeen ko ci fekk gouverneur Victor moo laaj Serigne Fallou Mbacké dëkk waayu Cheikh Ibrahima Fall ak i toolam ci xilaaf ak Serigne Momar Talla Fall Serigne Fallou laaj ko Serigne Momar Talla ñëw daal di koy bind ba mu yegg ñëw Dakar booba Dakar moo am machine nu dactylographe ñii xam nañu dactylographe ñu tappi mbind moomee ci làkku tubaab jox Serigne Momar Talla Fall dem jox ko Serigne Fallou jox ko gouverneur Victor la Serigne Momar Talla Fall bind ci loxo ndijoor nag ca laa jot man ci laa bëgg a wax ak yéen Serigne Momar Talla Fall ni yow aji laaj ji li ngay laaj ci mbirum maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina dey moo jëkka
Serigne Touba aw dal moo ko jëkk sumel mbaxana moo ko jëkk sukkal moo ko jëkk raamal moo ko jëkk sujjootal ba mu liggéeyalee ab sëriñam wàcce ko ci teeru yi la ko yebal da ko yebal Ndar ndax booba maam si Ibrahima Fall baatin ba bari na ni baatin ba mel moo xel mi ñoo tolloo baatin ba bari na te gis na ni tubaab bi dina songo ak Serigne Touba te booba yoonu Serigne Touba wi bindeef yi numbuwuñu ko mu placé ko placé fa la nag mu topp gaar yi sëñ Mamadou Talla Fall ni naa jëlal kurus am ku def li mu def Sëñ Touba kër yi Sëñ Touba yii ñu neen nañ wutal Sëñ Touba kër maam si Ibrahima Fall ku jëkk defal 40 terrain ci Sénégal sëñ Mamadou Talla Fall ni maam si la Fall dem Ndar am fa kër neel benn ci gét Ndar génn bitim Ndar muy soor teen jigéen jënd fa kër titre foncier ne kër ga ci gét Ndar nag permis d'occuper la gii ci teen jigéen di titre foncier kër gi ci teen jigéen muy première kër gi maam si Ibrahima Fall dikk titre foncier ci wetu gaar bi ndax Sëñ Tuubaa ci gaar bi lañu koy embarqué te booba nit ñi ni naa la ànduñu ci yoonu sëriñ bi waaye ba fa maam si Ibrahima Fall ami ab loo kër gu ma wax nag ab loo la dëkkal fa murid yi kenn du leen mën a génne mu ñëw ci sos ci gaar bi ci teen jigéen jënd fa kër titre foncier ko kër googee bi ñu ko baax bàyyi Cheikh Moustapha Mbacke alayhi salaatu wasalaam ak rakkam jubaa ji Sëriñ Fallu kër titre foncier googee la maam si Ibrahima Fall jëkk a jaay jox ko Sëriñ Moustapha Mbacke ci la ñu liggéey étude raay bi ak étude jumaa ji fondement ci jumaa ji kër maam si Ibrahima Fall googee mu dellu biir Ndar njaago soo jógee jët Ndar jaar sanc ba jaar goxu mbaaj yaa ngi jëm njaago moom fa daara ju mag muy maam si Fall defal beneen per Baye Mour Dieye njaago ma jàppan tan ma fa la nekkal muñ mu gor tasineer Ganjool neel benn tasineer nag suuf sa mat 7 kilomètres la waaye nag benn titre foncier la tasineer Ganjool 1894 la ko sanc ci déggoo gu mu déggoo ak gouverneur général foofu dama ko boo fa duggee dina gudd gouverneur général ne ko damay may suuf jaara suuf soosee ca tasineer am na ñetti tur tudd na tasineer tudd na jaara tudd na pilot àll ba mooy àllub jaara Baye moo damay Issa moomane Moustapha man ko Fall mun ma keroog ba nga xamante ni gouverneur jox na man Cheikh Fall su ni ko damaa la bëgg jox àllub jaara ne keroog sama Cheikh Fall aw tàngoor la yendoo ni ak kuy liggéeyal doomu jaara di boo ko joxee àllub jaara xol ba sedd kuy liggéeyal doomu jaara boo ko joxee àllub jaara xol ba sedd àllub jaara boobee li tax ñu di ko woye pilote lampe bii nekk ci Ngor bu ne mel dafa ne di gindi di piloté bateau yi pour ba ñu réer ñu di ko tudde pilote muy tasineer dend dëkk ba ñu woon tasineer Ganjool ñu di ko dàkk ñu ci dëkk ba muy tasineer maam si Ibrahima Fall sëñ ko 1894 ca déwén sa la borom Touba jote ak tubaab bi 1895 sëñ bii dama bëgg mu dégg leen wax xam naa nuyoo bi nag am na solo lool waaye fi ne nii moom daf day maamam te alalam laa bëgg mu xam ko te sëñ moo taala Fall ko bind maa ko yor nii ma koy ni ma mokkali Faatiha laa ko mokkale
sëñ Cheikh sëñ Mbàkke Ngunda Tasineer Saman Cheikh Fall sanc ko 1894 ci diggante bi 1895 Serigne Bassirou Fall doomam moo fa jëkk a gane jamono moog Serigne Momar Talla Fall ni bokk mel at Serigne Bassirou Fall ma def ko ay weer yu gàtt ci diggante jéeg sa di 1896 Serigne Assane Fall gane fa jamono ci diggante jéeg di 1898 Serigne Aliou Fall ma war gane fa jamono ñu ñëw ba 1904 Serigne Mbacke Fall sa maam miñ la tudde muy sëñ Mbacke mii gane fa jamono 1904 moog sëñ Modou Fall Mbenda sëñ Mbacke Fall ma sëñ Modou Fall Mbenda ay weer ñu mujj gane jamono Tasineer Ganjool 1904 ma jàll kon yéen ñëpp ay Saint-Louisien ngeen njabootu si Fall gépp ay Saint-Louisien lañu Tasineer Ganjool diggante Tasineer ak Ndar 12 kilomètres la mu sañ ci tudd Fall daane lal per sañ ci Ndaay Fall daane lal per ñëw Louga ca wetu gaar ba sëñ moo taal Fall am fa kër ab loo daane lal per mu ñëw te jógee Louga ñëw Ngeewul muy Ngumba Ngeewul ca wetu gaar ba jënd fa ab loo titre foncé ko daane lal per nga xamante ni fu sëñ Tuubaa ndax saxaar gi booba saxaar ga matt lay lakk ab këriñ day yéex te dongo yi Njàmbur ak Kajoor bu ñu nee sëñ Tuubaa ngi ñëw dañ koy kar te kër ku ñu dugg ñu leen génn leen sëñ Saamam si Ibrahima Fall nag dàkk nag gaar yi gaar bu ne moom fa kër titre foncé su dala lii murid bi kenn du lay mën a génne sa waaye sa maamay waaja ñëw Kébémer jënd fa ñetti kër titre foncé ko defal ñett def nga ñetti kër ya ñaari looy ñoo taqaloo féete penku benn loo ba moo féete saw waaye jàkkaarloo wuñu da ko traversé en diagonale jago wane cat la maa koy siiwul ba fi mu ne nag loo xew ci kër yi xam naa ko maa ngi la gardien de la construction ci kër yi ci Rafal yi ba tey mu ñëw Ndand Fall ceddo ya siis ko lu ñu ko siisee dañ ni Cheikh Fall war naa falu dameel war a falu teeñ ci nun la bokk gërmi la te it am na ngërëmu Sëriñ Tuubaa suñu ko yaatalee mu nungu dëkk bi mu daal di fay titre foncé jënd fa juróom benni loo defal 6 1 2 3 4 5 6 jënd Ndand juróom benni loo ca wetu gaar ba titre foncé ko moo tax ma yàgg Ndand ñëw Kees jënd fa ñeenti loo defal 1 2 3 4 ñeenti loo titre foncé ko ñeenti loo yooyee sëñ Amdi Fall monsieur Modou Fall Mbenda fa lay gàmmu fi mu nekk nii mooy loo yooyee ko sëñ Amadou Baro Jigéen joxoon Saman Cheikh Fall bokk fi Amadou Baro Jigéen joxeet daa dem ci gouvernement France titre foncé ko yebal fa Baye Ibrahima kan Baye Cheikh kan jox ko wëri su xaalis mu titre foncé suuf sa kër ga sëñ Amdi Fall yéen la fa yàgg gàmmoo am na ak rakam kër ga ñaari loo la penc ma ñaari loo la gis nga nag wama sayid naa ilaa bi ma alim na wama kunna lil xayri xaafisiina Moustapha Seck Baye Fall nag mag ñii dañuy samay mag duñu samay baay way juri ñii lu mu néew li ma fekk ci yoon boo ko doon nettali kenn te du ma ni kenn nee na ma dina doy nettali ndax man sëñ Mourou Moustapha Fall laa jëkk liggéeyal te 1950 la fi jógee te 50 ak léegi juróom-ñaar fukki at la ak ñett te saa baay moo yoon kaddu sëñ Mourou Moustapha Fall te fu ñu mos a yoonu woote yoonu Baye Fall maa nga ca yëf ya kon la ma fekke moo ko nit li mu doy waxuma nag la Baye fekke la ma mag ña wax
Sakor Fall ci Kees fa la ganee jamono 1908 moo tax bi mu toogee xalifa généralu Baye Fall mu ngi ci yëpp Sakor kër googu la ci Kees mu ko miiree maçon bu ñuy wax Moussa Thioub mooy maçon ba mooy maître maçon ba menuisier bu ñuy wax Moustapha Seck Baye Fall mi yor micro may maître menuisier ba poto boo teg sa loxo rek ne Moustapha Seck ko rek kër si yara Fall gi ci Kees gépp aw ab menuisier doxuma ca ànd mu woon a kañ sax far ay mëne ba donc la àndal ba ñu demee ci pénc ma géomètre bi ñëw di ab portugais métis ni damay génne borne yi sama am Cheikh Fall amul morom am na génn góor gu fa nekk xawma turam dafa gàttante am kattante ñuul daan sàkket ca suufu guy ga moo wax ni man de Cheikh Fall bi muy borne fii la ma fekk ñu ne sëñ Cheikh Fall Baye góor taxaw sëriñ Moodu Aminata Fall taxaw dégg nga sëñ Siidi Fall seen rakk ca Kees taxaw coordonné na ca lu bari sëñ Siidi ak taalibe nag la ko defee mooy lan nungu ndigal lewet yaru yaatu woyof jëfi ndigal mooy ay tere moo di taalibe ndax woyofaay gi mooy li ma waxal Cheikh Fall di gërmi di doomi soxna jël dërëti gërmiñ ya ak si di gërmiim ya sukkal ko borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ngir wut yàlla ci woyof la ñu amee yàlla la ca topp mooy nungoo liggéey wax naa ko sëñ Mbàkke mu da léegi Saalum Cheikh Fall dañu loxo bi ko yàlla bind liggéey tax rëy taxul ab taalibe rawatina murit rawatina Baay Fall day nungoo liggéey ginnaaw bu jaayantee la ca topp mooy di jëfi ndigal di mooy ay tere ab Baay Fall war a gore ab Baay Fall war a tabe ab Baay Fall war a ragal yàlla ab Baay Fall war a sawar ci liggéeyal yàlla waaye ab Baay Fall nag moo war a moyulu taq daa leen ci indi ñetti point yu ma nattablewul sëñ Abdoulaye danoon nungoo liggéey ba mel ni mbaam mën a yàq ba mel ni golo torox ba mel ni xaj rek waaw kon ab murit buy liggéeyal yàlla day mooy takk-takk day mooy takk-takk ndax takk-takk yi su ko murit bi amee rawatina Baay Faal yi bu ëllëgee la mu doon liggéeyal yàlla ci la ñu wut ab saabu fóotal ko takk-takkam yii te kon pertement la ab Baay Faal bu mu nungoo liggéey nungoo joxe addiya suñu wootee mu ñëw suñu laajee mu joxe lu mu am wuti ko bu amee ba noppi nag day mooy ay takk-takk takk-takk nag dina leen ci indi ñetti takk-takk sëñ Mbàkke yoo xamante ni samaam Cheikh Fall moo ko doxal sëñ Modou Moustapha Fall bi mu nekkee Kees ba 1950 bi mu fi bàyyi ko gàmmu ga mu mujj a gàmmu 1950 dafa wax bëkk néeg bi ni ko sama ron ngegenaay am na bataaxel bu ca ne Cheikh Fall mu ko joxan nee naa ko wax Baye Fall yëpp ñu génne bataaxel ba mu woo Baye Jibril Coon Sambanaar sama baay ma boole nag Baye Jibril Coon Sambanaar moo doon yilimaani si Moustapha Fall ci sawu jàng ni ko Jibril Coon Sambanaar mu ne ko Fall mu ne ko doxalal bataaxel bii ba miin ko doo ko wax mbooloo mi ndax Cheikh Fall moo ma ko joxante nee na ko Baye Fall yëpp dégg sëñ Moustapha Fall
saa baay di yor kàddu suñu taa faal sëñ Ibrahima Samba Naar di jëriñ bi sëñ Ibrahima Samba Naar dee doxal bataaxel bi ba yëg si ci mbirum póon dafa xaacoo sëñ taa faal ni ko Ibrahima Samba Naar mu ne ko faal mu ne ko loolu tax a xaaju mu ne ko dama yëram ndaw ñi ak mag ñi sàggan ñi ndax Cheikh Faal dafa wax ci bataaxel bii ni kuy jëfandikoo póon te bàyyi woo ko ba faatu doo gisee ak man yóomal xiyaamati Baye ngi toog sëñ Mouta Faal ni Baye Ibrahima Samba Naar ni Cheikh Faal daa bind ci bataaxel bii nii kuy jëfandikoo póon ba faatu te bàyyi woo ko doo gisee man yoomal xiyaamati kon Cheikh Fall daa tëri póon toxlawul kenn ndax sëñ Mbàkke ngoon na de naa wax ci taalibe ak taalibe nag ñoom ñii sëñ taa Fall danoon day am lu muy métti ñu ne ko lan mu ne ab taalibe ñëw nga duy ko ba mu fees nii boo ko duyee ba mu fees nag day mel ni bitel ba weex nga def ci ak diw ba fi nga bëgg mu toll fi nee bu demee bu ñëwee lu ci wàññi ko di ko xam kon gaa ñi bu ñu nekkee ci ñoom suñ ñu duyee bu ñu wàññiwaat suñu bopp ma ñëw ci mbirum sàngara Salam Cheikh Fall daa nekk njëriñ ab daayira jóge Ndakaaru gii nu nekk tey Ndakaaru gii yët ko keesug daayira yóbbaale ñetti bitéeli Reclees daal di koy puus ba mu tolloo kanamam ñu bàyyi fa ñetti bitéeli Reclees ya waa jàmm daal ngeenam ñu ni jàmm rekk Faal ana bokki saw ñu ne ko ñu nga fa Faal mu ni bàyyi Moussa Ñang Kol mu ne ko Faal mu ne ko ñett ñii muy ñetti bitéel yi ñett ñii nekk ci sama kanam di ma tuumal jële leen fi bàyyi Moussa Ñang Kol daal di ramasser ñetti bitéel Reclees yooyee uuf mu dellu ca jàmmante ba mbaa jàmm daal ngeenam ñu ne jàmm rekk Faal mu ne Moussa Ñang Kol mu ne Faal mu ne ko ñett ñooyu nga uuf ñu yàq sama der bi ndax bu ñu demee dañ naan Cheikh Faal def koo denculoo demal nga yàq leen bàyyi Moussa Ñang Kol dem toj ko ba mu def jaxase ko xottee ni yàq na leen Faal kon Cheikh Faal na lu kenn sàngara da koo tere Baye Moodu Faal 1979 noo nekk kër ñang mu ne ma Moustapha man ko Faal gisaaka laa mu ne ma ñëm mu jël liggéeyal maam si Ibrahima Fall ci ak tribu ca laa bokk mu ne kër ga tëral nañ fa benn règlement fee seen ci ndigal Fall nekk ci Makka loolu muy Makkatal Mukarram yàlla na fa yàgg ku wér ngërëmul maamam la mu fi wut ak sëñ Moustapha Fall seen Cheikh Baye góor yàlla na ko am kër googee sëñ Mbàkke ngo ne boo ni yurub ca kër ga teen bi ngay jëkk a jot sëñ Ablaye Yàkkin Jóob moo ko fa bënn wet gii domba ya dëkk ca bëkk néeg yàgg seeni soxna nga jàll baraag ba njabootu maam si Ibrahima Fall ga nekk ca ab teen a nga fa teen boobu di teenub jigéen ñi teen bi di teenub góor ñi Serigne Touba ak Cheikh Fall ñoo yem nu ñu dundee Serigne Touba bi mu nekkee njaarim boo demee kër gu mag ba tey mu nga fa teenub góor ñi dañoo ne ci bunt bi teenub jigéen ñi ne ci biir borom Touba daane wax ni teenub jigéen ñii góor gu ci teg bët mën ngaa yeeku li ngay wut dootoo ko am teenub góor ñii jigéen gu ci teg bët mën ngaa yeeku li ngay wut dootoo ko am Cheikh Fall loolu la dund sama am daa sell Baye Modou Gaye ni ma ba nu nekkee kër maam si Ibrahima Fall mu ne wanagu maam si Ibrahima Fall yi maanaam ruq bi soxna yi ne képp ku ñu mos a woo mu kallaf moo xam sa ndey dafaa ne moo xam sa jigéen dafaa ne moo xam ku mos a doon ko ñu woo nga wuyoo fa déen ko génne tër ko ci ëtt ba duma ko ba ñëpp xam ne di duma daa wuyoo ci ruq ba wuyoo rek waxuñu def leen amul sama këru jigéen laa neen amul sama doomu fi doon si ma seet ko mu kallaf nga daal interdit nañu ko ma ne ko Baye Modou Fall ma ne Fall ma ne ko waaw boo bu fa sa doom dee sëy wala sa jigéen nga dugg fa di ko seet ñu wala nooy def mu ne dangay jaar ci buntu ginnaaw ba daw ba ci pinc mu doogu wuyu doog ne Fall kooko jaaloo loogul kenn Cheikh Fall ko senn la ca des nag ci laay daaneele
sëñ Mbàkke muy leen fi dajale muy addiya njabootu Cheikh Fall bii kat war nañ leen wutal addiya su ma daaneelee nag nañu ko laaj jox leen ko. sëñ Mbàkke samaam ju baax ja sëñ Modou Moustapha Mbàkke dafa jël addiya yónnee ko sëñ Touba Cheikh al Khadim leetar ba nag mu ngi ci téere yi téere ba yox xikmatu Cheikh al Khadim soo ko ubbee leetar ba weex ba moom doo nga ca weex xikmatu Cheikh al Khadim leetar baa nga ca sëñ Moustapha Mbàkke jox sëñ Touba addiya bind ab bataaxel boole ca ak taalibe bi li koy dëgëral mooy nungoo liggéey nungoo joxe addiya sëriñ Touba wëlbati bataaxel ba bind ci juróom-benni ponk ni alhadiyatu tujibul muridi ila saadati fukk ak ñaar wa xuluwul maqaamaat wa kasratul maali wa tulul umri wa mahabat nas ilayhi wa sab aqraani loolu ci àddina doy na mu jàll ne wa adamu ruhatil malakayni fil xabri wa yanu min akli duudi wa an laa yura fitnata xabri addiya daa foor nan ko fonk waaye nan ko tàmbali tey de Sëñ Tuubaa dani alhadiyatu tusibul muridi ila saadati li addiya njëkk a def mooy day woman murid bi jëme ko ci texe lu ci topp mooy waxuluwul maqaamaati da yokk maqaama murid bi waaye di wa dàq joxe addiya waa këram duñu añ duñu reer kenn musu koo dégg watul umri yi day guddal aw fan wa mahabatu naasi ilayhi nit ñi dañ lay sopp wa sabu akraani day taxaraw fan maas wa an laa yura fitnata xabri Sëñ Tuubaa ne joxe katu addiya du am fitnay bàmmeel wayen adamu maa ngi teema ñu sëñ Ibou Sakho waxam wayen mi akli doodi wa adamu ruhyatil malakayni fil xabri wa adamu ruhyatil malakayni fil xabri Sëñ Tuubaa ne ñaari malaaka yi laajte ci bàmmeel ñu di ko wax munkir ak nakir nee na ñaari malaaka yooyu bu ñu dee ñëw kii jóge penku kii jóge saw dañuy xutti suuf si nee bu ñu day wax seen gémmiñ ji di génne ferñeent loolu boo jàngee tiir Sëñ Tuubaa bi ñuy wax ma waa Ibul Quddus dem ko ca fekk Sëñ Tuubaa ne ñaari malaaka yooyu bindeef yëpp dañ leen a ragal ba ci malaaka yi wa kullu xalqin xaaifun li sayni atta malaikati doona may ni Sëñ Tuubaa ne malaaka yëpp dañ leen a ragal malaaka yi sax ragal nañu leen nee na nag ku joxe addiya doo gisee ñoom duñ la gis doo leen gis te loolu jar na joxe addiya de dañoo ñàng wa yanhu min akli duudi doomu aadama Sëñ Mbàkke wenn sax dong moo koy lekk ci bàmmeel te ku nar a dem sawara lay lekk muy sax wu ñu wax duudu Sëñ Tuubaa nee na ko joxe addiya duudu du laal saw yaram wa yanhu min akli duudi saxu lekk sax woowee du laal yaramu joxe katu addiya bu dul loolu nag amul yan sax wuy lekk nit ne ko ñëpp bàyyi xel daa siiw nit sax a koy mujj ma ne fu ko sax di mujje xanaa kii dem sawara la saxu duuduy lekk waaye sax du lekk nit de xam nga ni Sëñ Mbàkke yàlla du juum ba yàlla ne wala xad karamnaa bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa fadalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan li ma bind lépp nit ma ci gënal nit faatu yàlla jox ko ay sax contradiction la yàlla du ko def sax du lekk nit sax wa war a lekk nit muy duudu te bu ko lekkee mu dekkee di sawara koy joxe addiya sax woowu du laal saw yaram xoolal nit Sëñ Xaadim yow muy intellectuel
science naturelle nit dafa composé ci ñaari deret composé ci ñaari sidit ruugu mag gi di dund day am ci li muy dund mooy oxygène ci lay dund muy ngelaw lu sedd lii oxygène ci la ruu di dund oxygène boobu nag bu ko ruu gi aspiré am na ruu yu bari mat na 2 milliards yi ruu ci biiram dinaa ko indi ci lañu dund ñoom su ko dégagé muy gaz carbonique ci la garab yi dund nombre ruu yooyu ci dund la mooy lan mooy yàlla da composé doomu aadama ci ñaari deret les globules blancs et les globules rouges te deret du am ndox ay fepp la nit ceeb doon ay fepp la deret doon ay fepp globule blanc yooyu dañu daw ci diggante der bu weex bi ak der bu ñuul bi ci kaw fii ne boo doon xusit nit te xusit ba fort da nga gis mu génne lu mel ni njooy yoolee dara da mooy le globule blanc yooyee ñooy xeex ak microbe yi ba ñu dem ci biir yaramu doomu aadama yi waaye am na sidit yu ndaw yu sew yu ñuy daw sidit yooyu mooy neer le neer nag neer mooy tax soo laalee nit ki mu yëg ko su tàngee mu yëg ko bu seddee mu yëg ko ci la deret yu weex jooju di daw les globules blancs waaye ay ruu lañu yor dañu dund ci ruugu mag gi oxygène bi mu jël ci la deret yooyu dund muy nangami million feppi deret soo pénétré der bu weex bi nga dem ci le globule rouge bi mu doon ci siddi yu mag yii ngay gis di ko jàkkaloo mu tudd veine les veines moo tax buñ ne defal perfusion dañuy tàpp bëgg siddit ga def ci puso bi moom deret di doog a daw ci globule rouge yooyu nag moom itam ay ruu la deret doonul loo xam te ni dafa doon am ndox moom itam ay ruu yu bari la yor ñaari xeeti ruu yooyu nag globule blanc mat na nangami million ci ay ruu ci ay fepp bu ne am ruu les globules rouges doon na nangami million ci ay fepp bu ne am nag ruu bu ruu gu mag rotee nag ñu denc ko nit ki 24 heures gën ngaa bari 36 heures yaram lu toj ñaari deret yooyu décomposé wu daal di génn suñu génnee nag amatuñ fu ñu dund ñooy luuñi nag deret yooyu nag ruu yooyu ñooy luuñi mel ni ay wer waaye wenn wer digul ci àll ba ñoo di lekk doomu aadama yi deret yooyu ñooy luuñ gën ngaa bari ñoom itam 24 heures lañu dund ci suuf daal di seeyaat doonal suuf daal di dikk ci leen yàlla wax ni minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taratan uxra yàlla ni suuf laa leen bind ci suuf laa leen di delloo ci suuf laa leen di génnewaat deret jég lépp day seey xoolal li tax nga xam ne sax du lekk nit soxna yi ko ci am sa morsam ndawal bëyu ba ngu téeméeri mbuusi perméable bu la neex wut ñaari téeméer nga takk ko ba mu dëgër nga wékk ko ba mu am ñeenti fan boo ko ubbee da nga fekk ay sax ci biir fa sax yi jaar doy sax deret jaar ñoo décomposé wu kon la mu jëkk mooy siraat mu mitti mii Serigne Touba nee na wasu Notre jawasi ala siraati ku joxe addiya ëllëg da nga dem ajjana ñu la foo jégee siraat nga ni yëguma ko wa fil addiyati wahidatan toj saa isna asara alfan wa huwa al aqlu wal aksaru la ya'lamuhu illa Allah Serigne Touba nee na addiya su ma koy fay man Ahmadou Khadim bu ëllëgee su ma koy fay nee na maa ngi tàmbalee fukki junni ak ñaar décompte 12000 benn boo joxee ñu jox la ci 12000 benn dërëm 12000 francs benn bitéelam ndox 12000 ci ndoxi àjjana ya lu ma mën a doon 12000 ca nangami àjjana ya loo mën a joxe wa fil addiyati waahidatan mbir àjjana toj saa dinaa ko fay es na asara alfan ñu di ko bëgg a yéem mu ne waxawal aqlu mooy pay li ci gën a néew ñu ne ko seen tubaab pay li ci gën a bari mu ne wal aksaru laa ya'lamu illa Allah kenn xamu ko dul yàlla kon dama bëgg